Salam alaykoum mbok yi ñu ngi leen di nuyu mbok julli di and ak ñun ci layéne info content lañu am ak mbekté lol tay ñew fi ci bes bu mag bu sel bi nga xamné besu Seydina Limamou la muy appel bu Seydina Limamou Laye ñu nek nak ci 144e appel ñu ñëkke nak fi ci Cambérene deku Seydina Issa ruhullahi dañuy andalo ñu xol pèlerin yi ñi naka lañu ñëwé tay fi ci bes bu sel bi la nga xamné moy appel bi ñu commencé ko nak fi ci Cambérene eumadi mar dañuy and ak ñun ñu dal di laaj mbokk yi naka lañu dund tay bes bi lé ñu dal di dem xamna re dañuy and ndox mbokk yi eumadi suñu mbokk yi ñu dal di laaj rek naka ñu gisé mbir mi amna ben señ xamne mu ngi taxaw ni ku bax ki ñu dal di koy nuyu rek dal di koy ziar assalamu alaykum señ mi ñu ngi lay nuyu wa alaykum assalam wa rahmatullah yaangi jakarlo ak wa layéne info tay ci bes bu reuy bi le di ba ci Seydina Limamou Laye al mahdi ñu ñëkke ko fi ci Cambérene naka nga dulé tay bis bi ak yow yaay kat wa man ma ngi di tuddu señ azan layum di aspirant talibé Seydina Limamou Laye aspirant wa mom la bëgg doon doogu mako wa yalla nañu ko yalla def bës bi tay naka nga ko dundé wa tay bisu mbékté la bisu sante yalla la bo sétlo ñun 365 jours ñu am ci atmi bi daf ñu ño gënal lepp wa nax amuñu luko fété kaw bis la bo xamanteni ni buñu sañoon adina yépp dinañ ci bayyi xel ngir mëna découvrir xéewal bi nu suñu borom defalal té wacce ko fi ci réewum Sénégal bisu appel ñu gis ñukoy commencé Cambérene Cambérene gi ñukoy commencé lan mo waral fi dekk Seydina Issa Roulaye ñukoy commencé fi wa Cambérene dey buntu be nax yonntu bi dafa newon alayhi salatu wassalam la mahdiyan ila Issa mahdi yu du ñew mukk té andul ak Issa donc Issa dey buntu bi nga xamné ni moy buntu Seydina Imam Allah motax appel mu ñu dem ci Mam Baye Laye té tambali wuñ fi ci mom Seydina Issa loolu waral ñuy tambali fi kon suba in tamit ñi ñu ngay wajal fele ci yof tamit wajal appel bi fofu ci yor yor gi kon suba xamna ya ngi koy wajal itam fofu ci bes bi insha Allah rabbi yag nañu ko wajal té mën na né ki nopp nañu xana xaar gan yalla yi ñew ñu dalal leen rek wa jaar loy mujjé ci ñi lay sétan ci Sénégal ci layéne info wa xana di ziar ñep di contane ci ñep vraiment di waxat wa Sénégal ñi ñew gëstu ci li xew fi wa nak li adina yalla baye ñep xewulul ñuko ñun wa Sénégal donc nañu ñew te gëstu li ñi di wax fi lu mu doon yakarna dina len amal njariñ en tout cas contane nañ fatali ñu tour bi Hassan la tuddu Hassan contane nañu bu baax jerejeuf bar amadi dañuy andando biñu joggé ci Hassan dal di duggu xol li nga xamantene nak tay moy bes bi salam alaykum papa waaw ñu dal di xol kenn ci jigen ñi rek dal di def ramassage touti gan yaagi ñew ba légui ñu dal di andando ak mbokk lay info ñu dal di xol ñu dal di xol amadi ñu jégué ni touti soxna si ma dal di koy laaj soxna si nga def yaay boy ma ngi lay nuyu ñu ngi lay fay bu baax nan fatou be ñewal ni touti yaay boy ñu may auto bi mu ñew auto bi day ñew amadi tour bi naka la fatou be nga ñew tay ci bes bu mag bi le di bes Seydina Limamou Laye ñu tambalé ko fi ci tambalé ko fi ci Cambérene naka nga dundé tay bes wa tay bes bi mom ma sha Allah contane nañ beg nañ suñu xol yi sedd nañ te gëm nañ limu wax ñun ay tidian lañ mais gëm nañ Seydina Limamou ak ñum en gëm nañ ko dal ñoon dal da ngeen koy téré ñu ñew waaj ko comme ñuko ñëpp di waajé xéewal la dal bu yalla may Sénégal ñëpp ci wara sante te ñëpp wara wuy ci wota bi ku na dal wuy ci wuy ci na bu baax ma sha Allah neena wuy ci na ñëpp wuy ci nañu donc mbir ma ngi nonu amadi da ngay neew ñi dal di dugg tout rek dal di xol papa ma ngi lay nuyu assalamu alaykum wa alaykum salam tour bi cheikh mbay laye cheikh mbay laye cheikh mbay laye ñu ngi lay nuyu bu baakha bax ci layéne info ci layéne info ñu ngi leen di sante ñu leen delo nuyu bi di ñaan appel bi yalla na dakk appel yi ñu wessu yépp ci zahir ak batin nak
Man may Mohamed yalla mo ciup sama sama der man la won demb man la tay mom waxul yenen tibou bes mais mom la won demb mom la tay justement lolou nit ñi di distinguer ci demay attirer toujours ci nit ñi ci ben lu yalla doxale chef xolal le jour deug la 24 heures. Mais 24 heures, oui. Il y a une partie blanche et une partie noire. La matinée, moi, couleur. Après, moi, il y a une noire. Mais c'est le même jour. C'est le même jour. C'est le même personnage sous deux couleurs différentes, à deux endroits différents. C'est alors. On a le centre de Yale, Beng Nyuté. Maman, je ne sais pas. Je ne sais pas si tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit. Inch'Allah, content. Yale, je vais vous dire que tu as dit que tu as dit. Yale, je vais vous dire que tu as dit. Amin, amin. Je vais vous dire que tu as dit. Cheikh Mbaye Laye. Cheikh content. C'est tout gore qui l'a dit. Inch'Allah, c'est l'air. Je vais dire que tu as dit que tu wa thiaroye geej amna ko ba ci gis wa soxla ci yeb thiaroye geej la ki xamé na ko doomu papa ma xulay falle bu gi soxla ci tour bi daba laye daba laye yaangi ci layéne info en direct ñu lay sétane tay fi ci bes bu sel bi di Cambérene nga ñew téwé bes bi fi lo yek tay way bes bi mom ñu ci sante yalla rek sante yalla di ñaan di ko téwé ay at ñi ñew ci bes bo xamane ay xéewal la ñaan rek monuma sa wax billahi contane nga ko la xol xamne mbekté mo ne ci kanam gi ci jëm ñewé contane la ñewé billahi di ñaan yalla ñaan xéewali gëna yok ak jamm ak jamm am ci rew mi mo leem julitam waaw fimné ni ñuy wajjatam suba ci feulé ci yof laye nak fofé nga xamné fa la daj depp gi suba nak ñepp dajé fa ñu daldi wuy ci hôtel ah billahi yow mom ñuy dem ci suba ak jamm salam ci bërepp yenen tbi nga xamantane alay salam wa salam koku mo doon demba moy tay waaw mo wéxone mo ñul tay contane nga dal tay contane nan ma sha Allah man tan nan soxna ci ma ngi lay nuyu ma ngi lay fay lay muhtar may walid fall lay contane rek ma sha Allah contane di ñaan mu yagga lol ñu yagga ñew ci barké bay lay ak seydi ñu yaaka téwé at yu bare contane nan wax deug yalla contane nan lay muhtar jerejeuf lay señ bi ci gor ñi ma ngi lay nuyu wa ñu ngi lay fay bu baax lay muhtar sambay fall wa nga and ak say jigen dal di ñew tay tew ci bes bu sel bi le tambale ko Cambérene fi lan nga yek tay wa contane rek xol sedna lol waaw parce que li mom lañ am ñun li moy suñu aduna machallah gem nañ bay lay demba ca bamuy wex gem nañ ko tay ci bi mi ñul ko wa gemuñu leneen gisunu leneen bay lay seul tay dal mbekk la contane nan lol yaay yu jëgatam ba thiaroye geej waaw nga setan sen bi li nga xamne moy layéne wa bu baaxa baax dañ koy sifur bu baax diko baye baaxal jerejeuf amadi xamna rek dañuy ando ñu daldi xol parce que gor gu bax gi la bëgg dajel nga daldi may topu kilifa gu bax gi la bëgg dajel rek papa ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu la kay dello tour bi xamena jëm ji nak imam alassane si thiaroye sur mer papa ñu ngi lay sétane ci scène bi nga xamne mom lañ tuddé layéne info te yakarna ya nga koy suivre waaw légui nak
fi dal duma fi meuna wax luddul yar ak teggine am sutura lolu mom mo nek ci layéne kep ku fi ñew te andi wo fi jikko joju andi wo fi dara deug la kon na ñeb and ak yar ak teggine jeexna te xamne ñew nañ ci milliers yo xamne yar ak teggine rek la ci wara wone jeexna yalla yalla dolu ñu sutura amin bu lolu passé nak ñun place bi xamna nu bax xam nga adina mom da ngay dem ba mu yag sa yaram am lum la nangul am sa yaram lum la bañal deug la waye taxul bu fi xawle rek ñun suñu xel yeb day nek fi deug la legi nak naaju dafa tang waaw ne kon ma tax ma wax ak yow fi lu bari lolu mo tax kay xamna rek dañu lay bay ndax naaj bi dafa tang lol mais contane nga dal mu xadam la ci diine ji torop xamé nañu la motax dañuy genn fi rek xalé yi ne fokk nga genn genn jël kilifa gele wala jerejeuf en tout cas ñu ngi lay ñaanal ñu yag ko téwé at yu amin ya rabbal alamin jerejeuf jerejeuf yalla yalla fay leen seen liggéey rafet na amin jerejeuf jaxna merci jerejeuf amadi xamna dañuy continuer rek dal di avancer touti dal di xol gaay naka lañu préparer nak tay bes bi le ñu daldi avancer touti amadi ñu avancer touti soxna ci jël la yaangi ci jamm ya tuddu nan koñalay ciow lañu taxawal ni koñalay ñew tay ci oté seydina limam bi tambalé ko fi ci cambérène koñ ma ngi lay nuyu ma ngi lay ziar lay muxtar lay sen bi yang koy sétane lay info wa ma ngi koy sétane ñu lay sétane en direct tay ci bës bu mag bi lé machallah nga sañ ci sanu wéx tal and ak sel la go xamné machallah lan mo tax xalé layé ni jigen ñe goor ñi ñu sel ha seydina limam mo ñu ko fi bayel rek tuddu yalla rek seydina limam mo ñu ko fi bayel tuddu yalla xoli toy ñun ñëpp def wéx lay makhtar deug la tay fi ci dekk mam seydina issa ñu tambalé fi mbir mi lo ñu mëna wax ci dekk bi ba waral fi lañuy tambalé jëm yo cambérène fi moy lepp fi moy base bi kër go dem dafa am buntu fi moy buntu lepp fi moy buntu seydina mam seydi tedd fi le cherif ousseynou lay tedd machallah dal yow nga dekké yof wala cambérène fo ci dekké ci ñaari kër yof la dekk yof nga dekk ñew tay ci buntu bi nak and ko ak ñepp tay deug la yof la dekk suba kon ñu ngay dajé fofa ci appel ba oui si seydina limam inshallah yor yoru jamalay suba contane nañu xaar ñep jaajeuf lay makhtar jaajeuf jeureujeuf lay makhtar sang bi dafa melni amna lo ci bëgg sanni ya tuddu nan yow jeureujeuf kay jeureujeuf waaw jeureujeuf jeureujeuf wa contane nañu contane rek merci beaucoup amadi gaay ak nonu Magalhães Ferreira, Magalhães Ferreira.